asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi. Auzubillah bismillah inna waliyallah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin xasbunallah wa ni'mal wakil innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci Makka TV Asraarul Quraanul Karim ñu ñu joxaat leen beneen sirru bu am solo muy ñaari sirru wala ñaari secret yu gaaw lool maanaam ci ki nga xam ne dafa bëgg a tukki wala ki nga xam ne dafa dem di ñaani visa bëgg su demee ñu may ko doon loo xam ni def nañ ko mu jarabaat ñu bari xool ko gis ko comme nin ko defee incha allah mu nekk loo am solo loo xam ne képp ko xam ne def nga ko bu fekkee visa nga bëgg danga ko am bu fekkee da ngaa bëgg a tukki da nga tukki ci kàttanu yàlla. sirru bu njëkk bi yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a tukki réew moo bëgg a tukki léegi da ngay fexe am suuf su jóge foofa ca réew ma soo ko mënul am nga fexe wut loo xam ne leer na la ni ci réew mooma la jóge muy réew mu nga bëgg a dem réew mu mën a doon rek boo mënee am suuf sa baax na soo ko mënul am nga xool lu fa jóge ca dëkk ba ca réew ma maanaam lu fa jóge loo xam ne leer na la lii ca réew moomu la jóge ginnaaw soo amee loolu da ngay xisaab sa tur ak sa turu yaay moom ngay xisaab lu mu la jox nga xisaab tamit allahu samadu moom lim bi 200 la léegi nag yow mi def ñaan gi da ngay xisaab sa tur ak sa turu yaay lam la jox moom ngay totale boole ko plus ko ci allahu samadu plus ko ci 200 muy limu allahu samadu soo ko ci plusee lam la jox loolu ngay bind allahu samadu ba mu jeex soo ko bindee ba mu jeex soo ko bindee ba mu jeex nga wut li nga xam ne moo jóge ca réew ma danga koy def ci saafara sax ni ko sangoo incha allahu rabbi ci diirub juróom-ñeenti fan waaye diirub juróom-ñeenti fan yi yaa ngi sikkar allahu samadu lim booba mooy lim ba nga ko bind ginnaaw ba nga addatee sa tur ak sa turu yaay lim bam la jox da ngay addat allahu samadu 200 la nga plus ko ca lim boobu nga koy bind ginnaaw ba nga ko bindee lim booba nga wut la jóge ca réew ma moo xam suuf sa la wala lu mën a doon ci matériel bu fa jógee wala lu fa jóge rek loo xam ne nga ko mën a def ci saafara si nga def ko ca incha allahu rabbi bu ko defee nga sangu ci juróom-ñeenti fan yi ngi ci sangu nag da ngay sikkar allahu samadu lim booba ba mat juróom-ñeent ginnaaw boo sangoo pare da ngay toog nga fi sikkar tur wi di allahu samadu juróom-ñeent fan ki la koy defal tamit moom moo koy sikkar booba ginnaaw boo sangoo pare moom mooy def sikkar bi bu fekkee dañ la koy defal moom mooy kii la koy defal mooy def sikkar bi bu fekkee yaa koy defal sa bopp mën nga def lépp mën ngaa def ginnaaw boo sangoo pare da ngay def da ngay ñëw rek toog daal di def sikkar bi mu nekk lu am solo lu wér a wér ñoo joxoon leen ko. beneen bi bu dee ki nga xam ne dafa dem ngir ñaan visa bu bëggee am visa nii lay def day jël passeport bi nga xam ni mais moom bu fekkee balay dem maanaam day jàpp ba sela rek mu toog jublu xibla jël passeport bi mu jàng ci salaatu ala nabi bi seqatil ummi yi ay bi ñu lay jox mën nga ko def baax na muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin annabiyil ummi alxabibil xaali alxadril asimil aljaahi wa ala alihi wa sahbihi wa salim. léegi salaatu ala nabi boobu ngay sikkar danga koy sikkar da ngay jël passeport bi nga sikkar ko ci juróom-ñaar fukki yoon ko ci sikkar waaw da nga jàpp sell jël passeport bi téye ko sikkar ci salaatu ala nabi bi ñu indi bu ko defee
nga tifli ko ci passeport bi daal di dem nag ñaani ci kàttanu suñu borom soo àggee daanu la may mu nekk lu leer waaye lu wér lool ñu joxoon leen ko ci kàttanu suñu borom jox ngeen di gën di wéy di abonné wu di partager vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën si jot ci jariñoo di leen fàttali ne am na fi téere lasraar téere it am na PDF waaye it am nañ fi soccu yoo xam ne soccu bayra la boo yittewoo rek danga nuy woo ci kàttan suñu morom bu ko defee ci numéro boobu am na WhatsApp bu ko defee daan ci mën a déggante incha allah jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw loo neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi.